bëggee am jàmm. Sénégal est debout. bañ leen jóg leen. naqar wi ci bépp boor askan wépp ko yëgandoo muy bax di fuur ci dënn yi tension bi di yéegandoo mel ni yi leen jiit suñu ruu yi lañuy wut nuñ ko roccee tëj ñu ci seeni bëgg-bëgg ñuy wut nuñ ci rëccee 22 juin pàcc ya daje fële ca Daniel Brochet nguur gee ñu yàgg kayit loo tax ñu xotti bépp discours tey xeex bi weesu na micro bi ci mbedd mi lañ koy wàccee ay ca na ko dal dóor fayu la ba tax faaw ñu discours li yàgg tàng ci dënn yi ci tali bi lañ koy ràccee NTS pare pour xare ñu nag takk teri jàmmaarloo ndax bi nekk nu xuus maa ñàpp moo ñu mujj a maarloo jàpp ngeen caat crazy cap fu ma laat ak xurum kàq na ngeen ñu jàpp ba ñu jeex tàkk waaye respect bi ñu yee lool ku ñu ko joxul ñu foqati ko te ëllëg loi bi du jàll danañ ko fàqat xottati ko ma ni xeex bay door a tàmbale bu jëree ñu fanaan central door a xëy buntu assemblée fu waxtu dee jotee bu dundul doo ko bu dellu ginnaaw doo ko ku daw nangu doon jaam na ngeen ñu boow na ngeen ñu jàmm waaye du tey ñu am ndam léeg-léeg foog nga xeex sa liberté boo bëggee am jàmm. askan bi màbb wutali place Soweto ndax charte réew mi ñu bëgg violet ci la ñuy dem pour Soweto gaynde mer la fanaanoo biig kon xëyuñu pour leweto lu xeex bi laaj ñu joxe ko bu jaree jël bakke ni jébbal leen te bu amee ñu si nar a des ñaan ëllëg yàlla jéggal leen ba ciy jooy teg ci bakke ni di xelli bu nuy tàkk tali bi booy foo tollu dégg telli telli police yi jaaxle bay foog xeer buñ ko assemblée lañ leen tànc bu dul ko renfort yi ñëw ful bi def leen benn lanc jeeg saay blende bi fël ak ndox mu tàng di ñu ko sang yor yooru Ndakaaru nis ni timis ndax saxaar see ko sang benn maire bu doon romb grenade teg viitul kat kaatam seen policier bu direct ji sëlëm xeer a ubbi at kaatam député yi nekk si biir di yëg ni mbedd maa ngi riir xam ne bi la loi bu ñu ko voté mooy góor gi tëj na leen ci fiir affrontement yi di gën a tar ful bi di gën a mel ñu doppee vitre ñu toj garab yi ñu taal auto AD yi niñ leen dëppee seen ñu kenn dul woon imaginer suñu capital en temps de paix am ñaari kàkkat yu songu ful bi wàccee vitre di door bal yi ñii di waaf ñii ne fes ni ay fas yu ñu la bal yi ñenn ñi seen yàpp yaram la bal yi gas ni ba meel ñii di sëqat ñii di xiixat ñu ñu asma daaneel waaye nañ ñu dóor nañ ñu damat toj bopp yi xar kanam yi waaye bu ñu doon rayit benn xadam bi ngay liir ci xar kanam yi fu waxtu dee jotee bu dundul doo ko bu dellu ginnaaw doo ko ku daw nangu doon jaam na ngeen ñu boow na ngeen ñu jàmm waaye du tey ñu am ndam léeg-léeg foog nga xeex sa liberté boo bëggee am jàmm. képp ku dundul doo ko ku dellu ginnaaw doo ko ku daw nangu doon jaam. constitution bi kenn du ko laal loolu la askan wi xas a fas dañu sonnee dañu seetaan ñu dan ak ñoom face à face dañu tul liif yi bal yeeg grenade yi ñu doon xaañ xam ne askan bu booloo jóg mën nañu bëmax ay montagne loi bi ñu mujj ko teg ci suuf ndax façon bi peuple bi bañee ndax képp ku togg injustice ay ak fitna ngay añee ñii jël bal ñii jël coup ñu ci bëri fa lañ leen gaañee waaye ça valait le coup ndax à la fin askan wee gagné fu waxtu dee jotee